balu ñu député amuñ dialogue mané ko té suma gamo mëna mané ko ben sëriñ bu nekk biir gambi bu bëssu gamo joté xamoo juroomi nak la té wërël gambi nga sét bëssu maulid nga xamné nit ñi tisaaro nañ dem fu né kenn do xam juroomi nak man ma xam fanwéri nak ci hall bi ndax ma ak ñom ben lay sa digënté ak yalla borom ñent nak ñu ñu féké la ji leen man mi réy fanwér nak kenn ma su fé ñëw kon bokkuma ci nguur gi yow itam luma neex lay def la bokut kay bokko ca bala police wolo nga dem tok waaw ñu né dañ la wo waaw lan la police bi ñëkka wax police dama ñëkko wax dafa daw fekkuma ko fa aussi Ousmane Diatta moma xolut Tuji rek man duma jadd de de nap nap nga nan kan la du man dama dem Tuji rek mu daw dem tanji kay fa fekk ñi mo do wax ak man fuñ mu ji ñu yone na na dem bourse bi ma dem bourse bi fa nga demé bourse bi waaw kama bu fekk xamul ma mu bëgg commencé ci fo ne man ku ñu xuppal saliw gor na fexé ba mbéd mu ko neex jaat ku ko neex dajé bu mu na bukken bu mu laqku fet wax na né jang lajël ñi ma andal mané ku togn bo nit boko séné de jabam ku lekkale jamur boko séné de jabam man toñuma lekkuma lekken masuma lekk alalu jawara du sukar du malo ba ci yaay jame du sukar ba ci adama borom mi du sukar du malo andi na fi ñetti saxu sukar ren xam nga naka la def djurom ñenti saxu la fi tisa dañu tam yela ñeuk genné pour mu genn kër gi djurom ñenti saxu sukar la fi sé dañu nit ñi da koku ñetti saxu est ce nguru légui dañu rek su fekké ñetti saxu yoy la man ndax dana mëna sukar suma kër sé kër ñi ma wara dimbalé han deglu lé té ma ngi fi saxu cherché auto yi ñoo yobu sukar dañ ko yobu Sénégal ba ngi ko yépp na xamul ya ngi baye sa njabot fi cherché ay auto de ko yobu Sénégal même yaaya daf ko daan def est ce que yow nguur yi day ñew fi du bokku len gis gis lool motax deet xawma seen gis gis ndax bi jent yuuma ko fi ma gis nak duma duggal suma loxo ci dara man suma jamm yalla ci la ne dama ne xawma serigne ci way man suma talibe ya ak suma badole ya la gem ci lay xem duguma ci bour nguru adama baro mo la ñeuka fitnal wa wala deet man ken fitnal ma ah kay ken mënu ko ah kay ku la ñeuka wo ci police kay tek na la fitna tegul ma fitna lutax tegul la lutax police yama wawon mu jide bind ci kayit yi da wax na ñoma wawuñ ma arrestuñ ma te dama demé chien bi dama len kuma arrest do ko netti su ngeen ma yobbo ba ci digg police station yeb ñu wër ma ñom ñepp lima wax dina ko wax way dinañ wax ne dinañ wax ne ken mënu ma jabi duma fété gannaaw mënu da am ma len ko wax ci biir police station ba la ko wax gor gi toñuma duma ragal way tek nañ la fitna dedet police wolu na la waaw te waru la wolu dit war na ma wolu lañ ko wax la def ci kuma ko de nga yaakar mbir mi fa la joge may ma rek police ba ma xol dañ ko wax war na ma xoo mo xam liñ ma xoyé lan la war na xam de ci réew mi la bok bu yag la daan wax ne bour ba ma xoo dana la xoyé ji waye kuma xoon ma nga japp suma bop mo suñ ma xoo suñ ma xoyé ma oyji tey tey sax suñ ma xoon ma dem oyji len waye suma oyji xam na ne ki ma xoo suñ xéenu ñi bi wacc ko fa man kima won bu yexone am problème parce que moma wax ne kol ya ma diké ko xamako ko kon ma ngi to man ko ba suma model ba ngi xam nga koluma la muna man ko da nga lal lo xamul deg lu lima wax gambie tout ben gamma du mat juromi nak ci bisi maulid ken du ko am ci ke demi gambie yup yep xam mom fan wéri nak wa sénégal yi bari fi maire yu jogé ko dakar ay maire mayo li ngeen wax mayo yu jogé ko dakar ñi keur ma ba ñet bokku na borom ngara grad yi bayiko bi dakar ñoo ci gamu gi ben doomi nguru gambe taxawul fa gatché la way ci cham gatché la muy dega dañ mer bi ñoo ñi bi ñu ne ku melni nek ci ali bi hamoud yon lutax ñi ci féré bi ne ndax li nekkon sénégal dafa tourné ñoo gambe parce que auto yeb gambe lañ jëm ci té suma sëriñ waxon na mané auto yi dañ wañéku cheikh mamadou kabir moko waxon té lu wax mamadou mok auto yi wañéku dañ su gamo joté légui li jall jëm ci fi moy ëpp li jall dem bi ci téwo li taxit ma man li ma man la jël ni ma dat man légué la wuma kenn cham la juma kenn hadiya def la wuma kenn dara dara ñu ma téral nak lool duma manké dara kéra wax na ko man ko fima tok ni muna man ko duma def lo kenn dara waye suma solo on légui téti taw sen bala nga jox fi nga tok ñu andil mako waye suma leen waxon ñu door lay danañ la door police son bi fess na ci biit ba ci biti kala ya ngi rang de ci kat amna ñu wax ne bañ ubé dibet lutax ñu tiyé cheikh maulana kébé arresto yobuko police
am ñu wax ne dañ ko diteen tié nañ ko ñi ñu ne mo ngi ginaaw sel ciow li bari way ñu gina bind yeb dañ wax ne nguur adama baro dañ koy konté yow loy wax ci lolu dañ ñoo konté ram dañuy konté nguur adama baro dina daan kilifa bu tolni yow ñu war la arrest de suma daano daano adama baro wala keneen ak keneen nekku suma loxo musuma ñaanal buri lu bon xam nga kuma d'accord tabaraka wa taala waxna police ne diir ngeen fek ngeen man ne waxal yalla ba djubok mom lepp luma am soxla duma ko djurum ñaari imam lañ arrest yow yaay nek djurum ñettel loy wax ci lolu det lolu amati soxla des na ci ñeñ arrest man arrest suñ ma dañ ma ho borom daw ma delat fam mu yakamti ma genn fa mu mujj suk ci suba don den talok man ñom police yop suk suma na mu ci internet bi set ko dang ko gis mu fi ci mobile ñu suk ci suma don talok man kon man arrest suñ ma est ce nguru adama baro xajamut sa dundin sa liggey dedet waye adama baro xara mo xal wolof lam dan jangale bur hayu dag ya hay adama baro suma bëggoon sét ci amna ñoko ne suñ ko yégué galan ko pour bu ñow ci man suma ñow ci man lu ma jëri soxlo ma ci mom xaliss ñaanuma ko dara lu am na jël ma bayama yalla suma bayé yalla rek gëdem nako waye ku bëgg jaar suma digënté yalla suma bakkan bi nga jël ba paré dor ma hayé julli julli luma adama baro yalla lay julli ciam waxna la ko yalla lay jaamu ciam jaamuma adama baro adamu jaamuma police jaamuma kenen te jaxanuma de kuma jappo lek defal li nga soxla suma la dece nga tro amnañu wax ne aljuma bi passé ubi nañ juma yi waw ñu ne yow ya tax ma tax lool amul wérante wax ko ci kaw man mi ma tax lutax ñi ci dess yum japp nañ leen waxuñ dara kuñ ci yobbu xamalo fo xima man lima wax muñ ci indana bi ñu pon ko deg nañ ko dama wax gaay yob ci bit police man muñ ci mobile kon da nga bëgg wax ne dañ la laalé taaké dedet du lolu man duma laalé taaké ah lolu mo nekk di dedet duma laalé taaké xare mo xala duma laalé taaké bañu mako